bala ma jàll ma am lu ma rafetlu ci discours démb bi mooy bi ma dégloo ba mu jeex te déglu ma ci nouvel ordre mondial. wax dëgg yàlla man dama noyyiwaat bu baax a baax ni alhamdulilahi rabbil alamin. en tout cas de manière explicite dégguma ko ci nouvel ordre mondial. dégguma ci état nation boo xam ni dafa faillible wala dafa vulnérable. dégguma ci ay waxi kasaw yoo xam ni au moins je me dis que ni mais attends au moins tey man yaakaar naa ni le président déglu na lenn ci nit ñi pour wane ni moom sa projet d'offre yooyu nga xam ni ay nouvel ordre mondial la mais loolu ça n'engage à rien les Sénégalais loolu du suñu priorité du suñu yitte. Sérieusement ay waxi dof yoo xam ni ay nouvel ordre mondial mais nouvel ordre mondial ñun lu suñu yoon ñun Sénégalais yi l'écrasante majorité des Sénégalais dañuy xëy góorgóorlu lañu di dem di wuti dépense luñ dundal seen njaboot ngay ñëw di ñu wax ay waxi nouvel ordre mondial. c'est-à-dire man je me demandais bi ma ko déggee dama ni mais attends je pense que man président dafa juum ci lii mais mu demaat ci rajo yi xawma RFI ak France 24 di fa répété waat en fait c'est waxi mel ni ku daanu ci saret nga xam ni da ngay jóg rek di délirer lu la neex nga wax ko. mais au moins alhamdulilah moom discours du dem bi kenn déggu ci nouvel ordre mondial loolu au moins benn pas bu am solo la. au moins da nga gis ni kon président dafa mel ni comprendre na ni yii muy wax moom su koy wax dana jàmmarloog askan wi te askan wi lu mu ci góobe dana ko gar te ñàkkul ni amoon na information yooyu ndax ñun ces histoires de nouvel ordre mondial là ça va pas passer et ça ne passera pas. ñun suñu askan dañoo toll ci loo xam ni dafa ñoo yitteel. benn bi mooy li ëpp ci nit ñi wala boog lu bari ci nit ñi jànguñu ñu war a jàng. ñu bari ci askan wi ñoo ngi soxla ñu tàggat leen formation ñu war leen a former ñu bari ci askan wi ñoo ngi soxla secteur bi ñuy yëngu am ay débouché moo xam ci biir réew mi moo xam bitim réew la ñu jàppale leen te loolu amaguñ ko ñun yooyu mooy suñu priorité. ñu bari ci askan wi bu ñu feebaree fi mu nekk nii duñu mën a faju lu bari ci askan wi wala li ëpp ci askan wi dañuy vivre au jour le jour. président yéen membre gouvernement bi lenn ci ñi nga xam ni ay ñoo ngi ci service déconcentré la wala décentralisé état bi yéen ñi nga xam ni yéen ngi ci administration bi nga xam ni yor ngeen seen salaire barab boo xam ni da ngeen di maccaat da ngeen fa am seen maccaat xam leen ni privilège boobu ndax privilège laa koy tudde boobu ngeen am sénégalais bu ñu leen xaajoon juróomi xaaj ñett yi amuñu ko te su ma nee ñett yi wàññi naa ko bu baax. sénégalais day xëy départ banlieue góorgóorlu daw dàqanteeg kaar dàqanteeg bus bi dugg kalandoo fay ñaar fukk wàcc ñu wecc ko mu jël fii dugg fii génn dem Dakar dugg ci benn magasin rangu fa jël fa ay bagage dugg fii génn fii dugg nii génnaat nii jaay dara woo soxnaam ni ko xaaral te gis ngeen yéen ñi ngeen xam ni yéenay njiit yi su fekkonte ni dara ci ak maandute mi ngi ci yéen dootu leen lekk sax bu suur ndax li ma mën a waat mooy seen askan li ñuy dund xamu leen ko. ok di jégalu de xam naa ni gott bi moom réseau bi daf fi xaw a naqari kilifa googu ni ma bi ñu wàcce waale seeni li ñu war a ndogoogu yooyu defoon nañ ko ci maalu oto bi gaare seen 4x4 daan ni am ku ñu fekk ci kër gi nuyu ko mu fay leen ñu ni ko ndax doo ñu abal basang mu abal leen basang moom bi mu leen lalalee basang gi rek daal di taxaw ci ndaal yi daal di tànq daal di naan daal di ñëw puus tuuti daal di kàbbat julli
ñoom ñoo ngi koy observé ñu xool. nee na bi mu jullee ba sëlmal ñoom ñu ni ko ah sëñ bi kaay ndogu da nga dul ndogu mu leen ah man démb yi tamit defuma ko te tey jii it xam naa ne yaakaaruma ko ndax su ko defee it bu fekkee xale yi ñëw nañ ci kanam buñ indaalee dara ñu mën cee ndogu suñu indiwul dara nag ah ñu daal di tëddaat nii rek mais seetlu ma cette situation la ay nit ñu koy dund ci biir réew ngay seen mbokk nga mën a lekk ba suur rawatina seen alal ñoom ñëpp lañ dajale ndax xam na ni ay doole yamul ñaari nit séddoo ko ñett nit séddoo ko sa rakk jël tuut nga def ko séddale bukki ba bii bukki bii njuur bii ki baayam dee bii njëkkantele te njëkk na ci ba noppi yaakaar ne loolu mën nga koo lekk dana rees nga jël xaaj sa rakk jël xaaj sa soxna jël xaaj sa doom jël xaaj say goro jël xaaj say ndijaay ak say tànt ak say impaañ jël xaaj nga yaakaar ni loolu mën nga cee jël ay malit ba ci boo demoon ba jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ay yonent wala waliyu yaakaar ni loolu mën na laa sauver fi mu nekk nii ci musibam yàlla lu ñëpp maase bokk nga bëgg koo jël dugal ko ci benn biir mais man borom biir boobu sax loolu ndax nit ki yaakaar na ni mën na koo lekk mu sedd noonu rees noonu man de xam naa ni jaxle naa ci mbir bi sérieusement jaxle naa ci ñun on a d'autres priorités au Sénégal nan la ñuy def ba suqali mbay mi diversifier ko naka la ñuy fexe ba napp mi sunu jën yi nu amoon fii ñun ñëpp ñoo ngi fàttaliku liñ daan am ci ay jën di ko gis léegi mënatuñ koo gis ci suñu kër yi maanaam càmm gi tamit kazalika fi mu ne tabax Sénégal day obligé importer ji Mauritanie ak Mali te loolu lépp mën nañ ko lijjanti suñu bopp fii waaye du dara lu ay politique publique yu bon ak kenn ku ci nekk boo toogee naka ngay fexe ba fi mu ne mën a lekk say bokk lekk say àndandoo lekk ngeen yaakaar ni loolu dina jëmale nit ay kanam xanaa bu dul dara sax nit ki boo seetatul yàlla sax nga mën a seet sama nawle yi nga xam ne ñoo ma fal imagine tuuti ñennat ci ñi nga xam ni wax dëgg yàlla jaar nañ ci galère xam nañ xiif ni mu mel xam nañ as gor su am mënu koo fajal boppam ni mu mel waaye lu ñëpp bokk nga ni ko fuuf mais am na ñoo xam ni du nit man xawma seen biir bi dañ koo blende xawma lan mais xam naa ni du nit waaye as gor du fekk mukk ay nit loo xam ne dañ ko maase bokk mu lekk ko moom dong ba noppi fi nekk am la conscience tranquille kon véritablement loolu moom mooy li nga xam ni public bi président doon wax ndax moom lay éviter àgg nañ ci àgguñu fii xam naa ku ma ci tane na ma ko wax bu ñu président mënee leeral ci loolu yi tamit mu leeral na ko ci la yooyu nag ci la président sukkandiku kon gis ngeen élément yi mu dajale pour mën cee sukkandiku daan ni yii nag kon ma dëppoo ak article 69 bu constitution bi ak loi 69-29 bu 29 avril 1969 tàmbalee ko tey ni déclaré naa état d'urgence ci mbooleem biir réew mi yépp gouvernement bi autorité administrative yi ak mbooleem l'ensemble des services de l'État concernés danañ jël disposition yi nga xam ne si moo yell ngir jëmmal ci loo xam ne si amul négandiku sans délai décret bi nga xam ne si moom mooy état d'urgence bi daal di yëkkati force de l'ordre yi ak force de sécurité yi ngir ñu taxaw temm ci
lii nga xam ne moom la doon tuddee guerre mondiale. léegi nag man may laaj élément boo xam ne yaakaar naa ni am na solo mooy président guerre mondiale bi mu doon wax nan la toll wala guerre mondiale ba dafa jeex. lu toll nga annoncé ko quasiment 2 mois moins de 2 mois matul mais quand même li ko manqué 2 mois bari parce que c'était le 23 ba le 11 bu ma jumul c'était le 11 wala guerre mondiale bi moom dafa mel ni dafa daal di def ngelaw. C'était le 11 mai donc à peu près il y a 1 mois 20 jours. léegi nag ma am benn élément boo xam ni dama ko bëggoon a dolli ci waxtaan bi. élément boobu mooy problème mu suñu fonds Covid-19 bi mooy les 1000 milliards la. 1000 milliards yi bu ñu fàttalikoo président bi muy wax bataaxal discours am boobu nga xam ni daf doon waxtaan ak askan wi waxoon na ci it nii ci plan de résilience bi dana amal benn fonds boo xam ne pour 1000 milliards la ngir jàppale économie bi ak askan wi ci coono yi nga xam ne dañ ko war a dund. loolu lépp nag di jafe-jafe ndax comme niñ ko waxee sànq bu fekkee épidémie la on prévoit peut-être ci 3 mois lay doon ou bien un peu plus. bu fekkee pandémie la moom au moins day dem 12 mois jëm 18 mois. léegi ci lu demee noonu nga gis ñoom même jàppale gi ñu doon jàppale it quasiment c'est pour en fait benn bi mes fayal ñi ndox fayal ñi courant donc jàppale nit ñi ci 100 kilos ceeb bu ma juumul ay 18 morceaux de savon 10 litres d'huile nangam 10 kilos sucre yaakaar naa bon mais selon Mansour Faye moom ginnaaw sombi rek lañ mën a naan sénégalais yi sombi la ñuy kiiwee donc ndax ceeb da ngay daal di sombi pat bi aussi da ngay sombi lu ci ne boo suukaree sombi vraiment xam naa ni nar naa metti ci sénégalais bon xaw ma nag moom selon lui dëwlin ji nag noo koy def ndax dëwlin moom mënoo koo sombi wala boo ko xëñ na ñoom ñoo xam sombi boo xam ne dëwlin da ci am xanaa xëñ na mbaxal la bëgg a wax sax. Voilà exactement Cheikh Mbaye Fall Diop boo fàttaliku le 23 le président annoncé woon loolu ni daf leen di jàppale le 23 1 mois 20 jours wala plus 1 mois plus de 20 jours wala 1 mois 20 jours te ba tey li ëpp ci ceeb bi fi mu nekk nii àggagul fa mu jëm. léegi loolu ndimbal loolu kañ la jëm wala ñoom yaakaar na ni nit ñi mën nañoo toog fi mu nekk nii des mois di xaar ndimbal loo xam ne si dañ koy soxla au quotidien au jour le jour te gars yi moom sama gaañ yi sant Touré ak yooyu ñoom xam nañ ni fi mu nekk nit ki boo lekkul da ngay faatu. alors léegi li jëm ci dette bi FMI dafa am lu mu waxoon Sénégal donte man ay FMI woo banque mondiale ay OMS ak ñoom moom daanaka fu mu leen gis sax fi mu nekk nii dama ñu fiiw ku waxtu du leen sax dama lay xoolaat ni yow li ngay wax nii lu mu doon mais FMI dafa alerté woon Sénégal ci dette publique extérieure ci décembre 2019 te lii may wax ni c'est très important xam naa maa ngi ci interpeller aussi les économistes ngir véritablement ñu éclairer la lanterne des Sénégalais parce que yaakaar naa ni lu garaaw la te coowal Covid beeg coowal arnaque yi ci am ak coowal ceeb beeg coowal sombi bi ci am ak coowal dama lay porter plainte yeeg coowal fake news yeeg tax na fi mu ne yu bari dañ koy passer sous silence te loolu warul demee noonu FMI dafa déclaré woon
dafa alerté woon Sénégal ci sa dette publique extérieure en décembre 2019 fekk na boobu mi ngi toll ci 9114 milliards 9114 milliards ñu alerté Sénégal nag ni ko la dette ne doit pas excéder 9563 milliards, n'est-ce pas? 3 milliards actuellement avec ce fonds là dañ koy dépasser. Là le fonds bi Macky Sall wax dañ koy dépasser. Est-ce que nit ñi posé wu nañ la question à savoir xaalis boobu fan la ñuy jóge? Si xaalis bi xam nañu fan la ñuy jóge. xaalis bi li ci ëpp bor lay doon, bor lay doon. Et en même temps ñoo ngi jóg naan nañ ñu baal ay bor ba noppi dolli ci di lebaat ci leb goo xam ne si li ngay leb mënoon nga koo bañ a leb. Sérieusement fii Sénégal ku fi gis lu jar fi mu nekk nii tiital gi ñu fi tiital nit ñi ak yenn restriction yi nga xam ne si am na fi ci biir Sénégal gi laa wax nag ku ko fi gis na ma ko wax. yàlla mi ñuy suturaal te aspect boobu aussi dañ ko négliger ba ñun ñëpp sax finalement daanu nañ ci biir kii bi mooy mbir mi moom génne nañ ci yàlla. te pourtant yàlla day mooy kiy def mooy kiy dindi mooy kiy dogal aussi. yàlla moom nga xam ni tey bëgg nañoo dem ci àdduna boo xam ni yàlla doonu ci doon dara loolu moo mënta nekk. nga xam ni ñun ñoo nekk ci sunu moy yàlla ci sunu tooñ ci sunu jubadi ci sunu injustice di entretenir parloo di bañante di foñante ku la wan ginnaaw nga teg ci ab deram lu ñaaw koo toogal ree ko siiñ ko waaye bu la wanee ginnaaw nga yàq ko nit koo xam ne xamoo ci moom dara nga yëkkati ay tuuma teg ci kawam. ñu boole nit ñi alal ju baree ba ñëw ni ko fuuf lekk ko ak yeneen yu dul yooyu ngóor jigéen gi fa mu bari mi réew mi ba yàlla wàcce balaam. waaye ba tey gis nga ci dispositif bii ñuy wax dispositif da xawma riposte la xawma yàlla amu ci cër doo ko ci dégg. et pourtant ba ñu tooñee ku ci tooñoon fi mu ne ba yoon ci kanamu juge bi da ngay baalu ko ak waaye ñun bi ñu nekkee ci kaw suuf si am lu tax yàlla sàkk ñu fi bàyyi ñu fii tamit bi ñu tooñee fi mu ne suñu xel demul sax ni dañoo war a jéggalu del moo wax ñuy jéem a jaay am xel woy raxasu dañ ko ne raxasu ba xam yaakaar ne raxasu moom moo ci musal kenn. loolu rek laa wax nañ ko ne ba yaakaar ne raxasu rek mooy li ciy musal kenn. nañu xam ni lépp nga ci loxo bi yàlla dara rëcc ko moom borom bi te lu mu ci bëgg a taxawal léegi dana ko taxawal donte nag ay pexe doomu aadama mi ngi ci biir waaye ñun dem nañu ba bëgg ñoo gëmloo ni mbir mi moom ñun ñoo def suñuy pexe bopp rek waaye yàlla doonu ci dara. ñaar yëpp lañu war allié xam ne yàlla moom moo yor yëf yi moo yor ab dogal kéem suñu kàttan ñuy taxaw ñun tamit ak li ñu xam-xam may loola it ñu koy jëfandikoo. ci dette boobu kon ni mu demee presque 600 milliards yi tuutee koy manqué lépp bor la ci 1000 milliards kon 400 et quelques milliards yi donc moom moo dul doon bor. suñ partenaire du Sénégal ñoom ñoo war a joxe 586,749 milliards 586,749 milliards. alors le FMI mooy joxe 264 milliards bor la. Banque mondiale 138 milliards bor la. Banque ouest africain de développement may BOAD mooy joxe 26,749 milliards presque 27 milliards. Banque islamique de développement 98 milliards. Africain de développement muy BAD mooy joxe 60 milliards. 586,749 milliards te loolu lépp bor la te lii suñ ko tegee ci suñu dette extérieure fi mu toll woon ba FMI di ñu alerté en décembre dañuy dépassé déjà cap fi mu waxoon muy 9000
nga xam ne waruñu ko dépasser. Actuellement bu ñu jëlee fi mu nekk nii loolu ñu partenaire Sénégal yi di jox danañ toll ci 9114 milliards boo ci tellee 500 mi ngi lay jox fi mu ne 9700 milliards 9700 milliards moo ëpp 9500 milliards. Donc danañ dépasser de loin seuil bi nga xam ni waxoon nañu ni moom la ñu. Alors loolu nag ñu war koo séddale ci diaspora bi 12,5 milliards, soutien secteur de santé 64,4, résilience et cohésion sociale 100 milliards, macroéconomique 802 milliards. Donc manne financière bi ci ëpp foofu la jëm. Macroéconomie financière de soutien pour le secteur privé pour maintenir les emplois 802. La sécurisation des circuits d'approvisionnement et de distribution denrées alimentaires, médicaments et énergie 33,6 milliards boo ko boolee muy 1000 milliards. Exactement. Nous serons à 9700 milliards. Donc dañuy dépasser de loin. Dañuy dépasser de loin en fait seuil bi nga xam ne moom la ñu jëm. Donc kon ci biir crise bi gis nga li ñu warul woon a franchir mukk danañ ko franchir ci dette boo xam ne soxlawuñ ko woon a contracté. Donc ak yeneen yoo xam ne xëy na du xaj ci live bi tey ce qui veut dire que ni Sénégalais yi il faudrait que ñu takkatoo. dafa am lu ñu président Abdoulaye Wade waxoon Sénégalais dafa gaaw a fàtte mais nii véritablement dafa ëpp dafa doy waar. te alal ji yëpp non seulement ñun nous allons souffrir mais nous allons encore souffrir te souffrance boobu aussi malheureusement dañ koy légué mooy doon ndono li ñuy bàyyil suñu njaboot suñuy doom ak suñuy sët ay bor la leen fi bàyyil comme héritage. njaam gi ñu takk nii ñun kañ la ñuy décider maanaam desserrer étau bi dindi ko kañ lañ koy décider ndax dañoo yaakaar ni dañuy toog naan yàlla na ñu ko dindi rek ba tax muy di dañ jamais. Jamais ñun rek ñoo mën a dindi lii te bu ñu gisee démb président Macky Sall ci waxam ci la askanu Sénégal war a xam ne li mu bëgg rek moom moo war a am. man sama sentiment mooy Macky Sall du kuy ŋànk dara di bàyyi, du kuy wax dara ni lii laa bëgg a def ba noppi di ci dellu ginnaaw, du genre boobu. La preuve, on se rappelle ci jamonoy Abdoulaye Wade nekk na fi am élection mu dem di voté ji Fatick, mu forcé kii voté comme ça ba na fa indi coow parce que bon ministre ci gouvernement premier ministre je ne sais plus ginnaaw bi jéem nañ ko weddi fii waaye ñun ca jamono jooju xam nañu ni moom coow li bari woon na ci réew, voté sans pièce d'identité. Donc genre boobu la bëgg wane ngóore ni man lii moom maa ko def, maa góorgóorlu ci sama kilifa. te ku ne xam na ni ay kilifaam actuellement tey ji on doit s'interroger, est-ce que askanu Sénégal ñooy kilifaam wala fi mu ne ñeneen ñooy kilifaam. waaye yemul ci loolu président man benn mbir laa mës a gis mu ŋànk ko dellu ci ginnaaw mooy l'intangibilité de la laïcité ci jamonoy référendum ba en 2016 bii mooy la deuxième chose ma gis lu président Macky Sall ŋànk ba noppi mel ni def cee dellu ginnaaw mi repli stratégique la. xam nga mi ngi doon évoquer la possibilité gën a wàcc sax couvre-feu bi ba 18h prolongé ko ba 7h wax na ko ci média yi muy waxee ay mbiram loolu je pense que ñëpp déggoon nañ ko. mais ay services de renseignement ak nit ñi ak li mu xool observé ko ñoo ne ko mais attention président doonatul problème sanitaire rek mais problème de sécurité intérieure la. parce que sénégalais yi ñoo ngi tàmbali fippu gis nañ ce qui s'est passé dans le Diender là dañoo taxaw fippu jàmmarloo ak force de l'ordre bi. gis nañ ce qui s'est passé un peu partout ak bavure policière yi am ak nit ñi réaction yi ñuy am
gis nañ ce qui s'est passé à Léona Niassène l'autre jour ak des gens yoo xam ne ñoo ngi tàmbali woon di gisante seen biir pour wane ñoom par A ou par B dinañ ubbi mosquée yi te dinañ julli. nga xam ni violence boobu nag doon na yegg foo xam ni même moom il n'était plus en sécurité te it guerre civile mënoon naa am ci biir réew loolu moo tax mu def repli tactique. waaye bu kenn jàpp ni nouvel ordre mondial am boobu jamais fàttewu ko di ko waxee di ko waxtaane boo waxee moom le nouvel ordre mondial boo xam ne ñun sénégalais yi véritablement gisuñu ci suñu bopp. alors ba tax na il faut sénégalais yi gën a vigilant sénégalais yi surtout man la jeunesse bu leen yaakaar mukk ni da ngeen a am buur bu nekk seen kanam amu fi. le peuple sénégalais moo souverain, le peuple sénégalais ñoom ñoo moom réew mi. ce peuple sénégalais là li ñu bëgg moo war a am te ni ñu ko bëggee noonu la war a amee. ba tax na li ñu séq ak ñi nga xam ne dañ leen a dénk mooy dañ leen di digal ñu def, ñu tere leen lu bàyyi, point barre. Loolu lañ séq ak ñoom. il faudrait que nag kon suñu maam yi ni ñu daan réfléchir naan ah buur bi de yàllaa ko fi teg, yooyu moom il faudrait que ñu divorcer ak loolu. buur bi yàllaa ko fi teg loolu il faudrait que ñu divorcer ak loolu. logique boobu logique yàllaa fi tegoon Firawna, Muusaa li mu def du noonu. maanaam logique pour logique bu fekkente ni dañ koy teg rek ni buur bi yàllaa ko fer non ñëpp xam nañ ko allahumma maalikal mulk tuuti mulk man tashaa. yàlla mooy fal buur, loolu xam nañ ko, mooy buur ñi mooy jox nguur ku ko sopp, moo koy foqat ci loxo yi ku koy sopp. loolu n'empêche ko ci biir it dafa am modalité d'attribution ak nu mu koy joxee ak nu muy doxee. te na mu koy joxee ak na muy doxee fi mu nekk nii mi ngi aju ci taxawaayu nit kese. waxtaan nañ ci véritablement suñu live ba lay passé, moo tax xëy na man jarul ñu ci dellusiwaat. kon jeunesse sénégalaise xam leen ni buur nekku fi, buur moom amatul ci Sénégal gii. li fi am mooy mbooloo moo xam ni ay gor lañu pire. ay gor lañu, kenn moomu leen ku dul yàlla mi leen bind. waaye kenn jàppu leen ci xare, kenn jëndu leen ci ab marché, kenn donnuwu leen ci sa baay. sénégalais yi ay gor lañ. bi ñu doonee ay gor nag ñoo dajaloo sukkandiku ci suñu démb ak li ñu gis tey jii bëgg a taxawal loo xam ni dañ koy bokk ñun ñëpp ci jëm ci ëllëg yoo xam ni ñoo ko tànnal suñu bopp. bi loolu amee yi tamit ñu tànn koo xam ni dañ naan ko kat kaay nga doon suñu mbindaan moo xam ne yaa ñuy liggéeyal ci fànn bi, su ko defee ñu gàddul la suñu lépp, ñu jox la suñu kàddu itam. kon lu mel noonu su amee na sénégalais yi xam ni kon li ñu bëgg mooy war di am. waaye kenn du tabax sa kër, samp sa kër, wut sa njaboot ñu nekk fa, yàlla dénk la ko nga wut ay mbindaan yu lay liggéeyal ba noppi mbindaan ya ñëw ëndaale fa seen njaboot goo xam ne dañ ko jël di teg sa kaw ak njaboot. loolu ku ko defit def nga loo xam ni xeluwul. sénégalais yi ñoo ko moom, ñooy priorité. képp koo xam ne citoyen sénégalais nga, li ñu war a xam mooy ni yow la askan wi war di daw ci say soxla. plutôt ñi nga xam ne ñoom lañ dénk fi mu nekk nii réew mi ñoo war di daw ci say soxla. ñoo la war di neexal, di la nabbee, di la nabal, di la raay ak di daw ci say yitte ngir nga gërëm leen. kon yëf yi nañ ko inversé, compréhension bi aussi nañ ko inversé. buur nekku fi te it bis bu loolu leere ci boppu sénégalais yi, surtout ci jeunesse bi nga xam ne ñooy majorité ci sénégalais yi, na ngeen xam ni lu ngeen bëggati ci réew mi loolu rek a fi am, leneen mënu fi am lu dul lool. te loolu dafa war a sax loo xam ni doonatul koo xam ni dañ lay jox ab yar, jox la suñu alal, jox la suñu baat, nga doon buur ak bummi di def lu la neex ci réew mi. loolu moom
a jeex ci réew mi te dafay jeex aussi te président Macky Sall comprendre na ko fi mu nekk nii demoon na ba mi ngi doon forcer ak bavure policière yi nga doon def ak donc daanaka da ngay gis muy signaler un état policier di dóor nit ñi di matraquer damm ñii gaañ ñii fekk ci ñii ci seen biir kër dóor leen arrestation tout azimut ku ni nii ñu jàpp la yóbbu loolu c'était pour intimider, c'était pour faire peur au peuple sénégalais mais ce peuple sénégalais là dama yaakaar ni ñii dañ leen a xamul c'est un peuple très patient un peuple boo xam ni mën nga def lu bari mu toléré nga ni ba ni kii wala dara ñoru ko mais c'est un peuple boo xam ni da ngay jékki-jékki rek ci loo xam ni sax da nga naan lii de lu anodin la du dara mu wan la visage boo xam ne da nga naan lii xanaa man yàlla man tey biis bii rek la ma doon xaare kon faites très attention adduna fii dara jaru ko fi Macron bu gëmee un agenda moom ak ñoom Bill Gates ak Soros ak gaa yooyu di doxal seen mbir di nouvel ordre mondial Macky Sall sa yoon bu mu nekk ci nouvel ordre mondial Macky Sall na nga xam ni lii nga yor tey Ablaye Wade yoroon na ko te laata Ablaye Wade di ko yor am na ñeneen ñu ko yoroon te génn seeni loxo nga yor ko tey ji te xamal ni it yàllaay ki ko joxe waaye na nga xam ni askanu Sénégal it ñoo la ko jox kon yow askanu Sénégal nga war a daw ci seen bëgg-bëgg lii ku la ko waxul na la wax na la xamal ni daf lay nax te gis nga français yi ak tubaab yi duñu mbokk xëy na dinañ ci ñëwaat ci beneen live mais duñu mbokk na la wóor ni la ñoom fi nekk ni sa chute boo daan woon suba fi mu nekk nii balisé nañ ay yoon yoo xam ne ñoo ngi seet ñu collaborer pour seeni intérêt ñu bañ koo ñàkk ànduñoo ak yow ànduñoo ak yow tey kon yow ñun sénégalais yi kese ñooy say mbokk loolu na nga ko xam ñun sénégalais yi say mbokk nag ba bu feebaroon fi mu nekk nii fu nekk nga daw yóbbu ko fa condition yu gën a am solo da nga fexe ban teg ko ci ngir ñu faj ko noonu nga taxawoo sa doom noonu nga war a taxawoo mbooleem kuy sénégalais tant que defoo ko rek na nga xam ne yaa ngi jeng te it na nga xam ne motoo njiit li ngay def ci sa doom moom ngay def ci doom yi képp koo xam ne si fi mu nekk bi moom moo ko meññ ndax dangaa war a jàppe sa bopp ni yaay bàyyu askan wi sooy bàyyu askan wi da ngay xam ni say doom da nga leen di yemale ñoom ñëpp ki la déggal ki la déggalul ki nga xam ni jub na ak ki jubul ñoom ñëpp nga war a yemale loolu mooy ak jub loolu mooy ak mandute loolu nag man laa lay wax te li ma lay wax ni conseil bii ma lay jox man laajuma la ci alal laajuma la ci dara waaye bàyyil xel li sénégalais yi ñooy say mbokk xamal ni avant 2000 Sénégal kenn xamuloo lu dul ñenn ñu tuuti 2000 def nañ ab diir ñu bari xamuñu la defaat nga ab diir jaar ci ay loxo sa parcours xam nga ko am nga ay témoignages yoo ci def publiquement ba tey ji li yàlla dogal kon xamal ni yàlla li mu la defal lépp mi ngi la ko defalee ci biir Sénégal gi ak sénégalais yi kon bàyyil xel sa askan xamal ni sa askan yow bala ngaa lekkati ba suur sax askan bi dañoo war a lekk ba suur bala ngaa naan ba màndi askan bi dañoo war a naan ba màndi yow wóor lu askan wi naanul rawatina buñ nekkee ci période mbas bi lépp loo xam ne doon nañ ko def mu jëm ci jalgati tey jii warees na koo bàyyi sax donte nit ñi dañuy jalgati ba mbas mi weesu ngeen war a dellu ci seen jalgati kon àdduna président dafay jeex nit ñi dañuy jeex li benn boroom xam-xam doon wax chaque heure en soi comme à notre égard est unique. Est-elle écoulée une fois qu'elle a péri entièrement? Les millions de siècles ne ramèneront jamais. Il y a de légères et frivoles circonstances du temps qui ne sont point stables, qui passent, que l'on appelle mode, grandeur, faveur, richesse, puissance, indépendance, etc., etc., etc. Chaque heure en soi nit ki
waxtoom wu ne ci moom ba ci moom sax comme à notre égard est unique. lu ci nekk lenn la bi may tàmbali live bi ak fi ma toll nii waxtu yooyu fi mu nekk nii benn bokku ci waxtu wi nii ndogu waxtu wi ñuy julli tisbaar tey wi doon julli takkusaan waxtu wi doon jàpp bi ñuy woor lu ci nekk waxtu woowu benn waxtu la ba ci sama jëmm it benn la lu ci wéy na millions yi siècle milliards yi siècle ci kanam dootu ko delloo si mukk donte jege soreegul ci sax ci ginnaaw il y a 5 minutes de cela dootul del si mukk te ci biir nekk googu nga nekk ci condition yooyu da cee bari luy déng loo xam ne saxul aw xob la ngelaw la te loolu bari lu la ciy dikkal loo xam ne nit mën na koo réyal fekk na du dara nit dana dem ba di ko jaamu mbaa bëgg caa tegtaloo sukkandiku ci fekk na li muy sukkandiku ngelaw la ab jëlam leer na li muy sukkandiku ngelaw la ab jëlam leer na muy modd xewit grandeur man tollu naa nii sama yax bu di jóg yax bu rëy faveur man kat maa jege ministre maa jege président bi wala am naa faveur tel wala am na ko moo mën a favoriser am man kat yor naay milliards yor naay nangam damay wax ni moom am ku ne la war a bewloo ba mu des un africain ndax ñun daanaka yoruñu lu suukar ataay ak kattan goo yor ana Senghor li nga yor tey président Senghor a ko yoroon te mi ngi ci suuf te xamuñu lu mu nekkee ci suuf si ko Ablaye Wade yoroon na ko te mboole seen loolu ngeen yoroon it am na ñu nekkoon seen kaw mu ñu jiite woon France seen kaw te bari na ci ñoo xam ne tey ñoo ngi ci suuf ak it yëg goo yëg sa bopp ni man kat mën na maa demal sama bopp fi mu nekk nii ñu koy wax indépendance ñi toll ci âge de la puberté xam nañ loolu da ngay yaakaar ni àdduna moom yow yaay nombril bi bu asamaan si doon wadd fi mu ne mën nga koo téye yooyu yëpp nag dafay tegtale ni ci suñu dund googu la loolu nekk te ñu war koo bàyyi xel war koo bàyyi xel di ko bàyyiloo xel sama bopp di ko bàyyiloo xel mbooleem ñi yàlla dénk ñu doon ñoo xam ne dañoo yilif donte kenn moo nekk ci seen responsabilité àdduna ni ñu ko bëgg a jëlee dunya bisa ngi ñëw boo xam ni président man su ma ko fàttalikoo nga fàttaliku ko rek suñuy rapport dafay daal di leer dootul am benn jeexi jaaxa dootul am benn déng-déng dootul am benn jafe-jafe ndax damay xam ni maa ngi bàyyi xel waxtu wa nga xam ni malakal mawti dina ñëw nuy si ma ni ma loo ma mën a ganale see tey jii loo ma mën a ganale sa gan laa waaye loo ma mën a ganale fi mu ne soxlawuma ko sa bakkan sa wuroo rek laay yóbbu président loolu man maa ngi ciy xaar sama wàll waaye yow tamit sa wàll mi ngi ci wàllu keneen aussi mi ngi ci ñi nga xam ne ñoo ngi dund ak ñi nga xam ne ñoo ngi xal sëta juddu ëllëg ngir war a ñoo dund ñoom tamit président waxtu woowu mat naa bàyyi xel circonstances yooyu aussi mat naa bàyyi xel te lay tax lañu fay daj woyof bokk na ci wàccoo woon ak suñu responsabilité ak amoon yërmande ci mbindeefi yàlla yi président bu la kenn dugal ci loo xamul nouvel ordre mondial sa yoon nekku ci nouvel ordre mondial sa yoon nekku ci yow dangaa am lu la doy sëkk mu yaa ngi yor askan woo xam ne dañoo ndóol te dañoo nekk ci ak ragg ba ñu boole woon lañ ci 25 pays yi nga xam ne ñoo gën a pauvre ci àdduna kon ku yàlla dogal nga jiite askan wu mel noonu sa yitte jëpp da nga ko war a jëme ci nooy fexe ba au moins xam-xam moom yëkkatiku fi parce que ku am xam-xam rek da nga mën a dem te it li ñu yor a kus néew ci ay ressources ñu ñoŋal ko ba nga xam ne du ñun rek ñoo ko moom sax amuñu droit def ci lu ñu neex ñun sénégalais yi waaye suñu doom yi juddoogul aussi am nañ ci wàll
waaye tamit li nu yor ci alal ñu fexe ba def répartition bu juste ba jàppale nit ñi nga xam ni am nañu xarañte ak xam-xam waaye it jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole. yàlla moo bind noonu nit ku it joxe ak ku ñuy jox moo fi nekk. kon président nañu jàppale askan wi jàppale Sénégalais yi ba duñu ñàkk suñu ngor waaye surtout duñu ñàkk suñu diine dafa am solo. loolu daal moom mooy waxtaan wi di jégglu lool ndax dama ko xaw a guddee commencé waaye gis naa ni gars yi ay noctambule lañu mel na ni ñoo ngi en direct ñoo ngi en ligne. kon xam naa waxtu waaj jot na gars yi sant Touré no ba doon xool nii Cheikh Mbaye nag moo leen sauvé moom. gars yi sant Mbaye gars yi sant Samba ñoom ñëpp daanaka fi mu ne waxi jàpp rek ci la ñuy wax xam naa kon naa leen libéré rek nañu yemale live bi fii dellu di sant bokk yëpp di sàkku nag ñëpp ñaan di ñaan borom bi it mu boole ñu dimbali taxaw ñu biir ak biti bi jaay seydil wujud assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.